Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba muy doomi Cheikh Serigne Sarr ibnu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak soxna Seynabou Diop. moom Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba mi ngi feeñ jamono ci atum 1921 ci taneeful waajuram bu baax wa Cheikh Serigne Sarr tudde ko Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikhul Khadim. Serigne Bassirou Sarr bokk ci turandooy Cheikh Mouhamadul Bachir. bi mu matee dal jàng waajuram Cheikh Serigne Sarr jébbal ko Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikhul Khadim ca Tindoodi. Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko dalal alquranul karim boole ko doomam ja Serigne Aliou Mbacke. waajuram Cheikh Serigne Sarr jébbaloon na ko Serigne Bassirou Mbacke. moo tax def na ak turandoom diir bu yàgg. nekkoon na sax ab safooram. ginnaaw bi nga xamee ne turandoom Cheikh Mouhamadou Bachir wàcc na liggéey mu daal di delluwaat ci waajuram di ko tërbiyaw. ginnaaw bi waajuram wa Cheikh Serigne Sarr wàcc liggéey mu wutu ko ci boppu njaboot gi. mu nekkoon ku am relation lool ak njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Serigne Bassirou Sarr def na ay way ci Serigne Touba di ko ci tagg ci may yi nga xam ne may na ko murid yi. noonu itam mu amoon relation bu rafet lool ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Fadal ak Serigne Abdou Lahad Mbacke. moom nag ay jaar-jaaram dañ cee tënk lii waaye mënoon nañ cee génnee lu ëpp lii. noonu itam la meloon ak Serigne Abdou Khadar ba ci Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne moo nekkoon juróomeelu xalifa général des mourides. ñoom ñëpp kenn ku nekk gërëm ko ngërëm lu rëy. moom Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba ci atum 2005 la wuutu Serigne Touba Sarr ci bopp njabootuk Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. moo nekk xalifa bu njëkk bu Cheikh Serigne Sarr nekk itam juróomeelu xalifa Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. comme niñ ko waxee woon léegi nii moom Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba mi ngi wuy ji boroomam ci atum 2009 ñu denc ko Touba armeel yu njëkk ya ca wetu waajuram Cheikh Serigne Sarr. ki ko njëkk a wuutu ci njabootam mooy Serigne Sang Sarr. moom Serigne Sang Sarr ci atum 2019 mu daal di wuy ji boroomam yal na yàlla yeesal yërmande ci moom. Serigne Saliou Sarr wuutu ko nekk ñaareelu xalifa bu Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba ci atum 2020 mu daal di wuy ji boroomam yal na yàlla gërëm ko te jéggal ko. Serigne Moustapha Sarr wuutu ko ci jamono ji nekk xalifa Serigne Bassirou Sarr yal na yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba yal na yàlla fayal ñu ko doole koy leer ci barkeb Cheikhul Khadim. Serigne Modou Sarr nekk doomi Cheikh Serigne Sarr ibnu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak soxna Coro Diop mi ngi gane àdduna ci atum 1933 ci dëkk bu ñuy wax Darou Salaam Ngay di dëkk boo xam ne waajuram Cheikh Serigne Sarr moo ko sancoon. bi mu matee dal jàng waajuram joxoon ko turandoom di Serigne Modou Sarr mi nga xam ne mooy taw sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. mu nekk fa moom ab diir baayam jël ko jox ko Cheikh Abdou Lahad Mbacke ibnu Khadimou Rasoul. moom Serigne Modou Serigne Abdou Lahad moo ko yar def ci moom melokaan wi nga xam ne moom la ab taalibe war a amee. bim ñibbisee mux làq ngërëmal Cheikh Abdou Lahad mu fekk ci waajuram Cheikh Serigne Sarr nekk ci ak ronam nekk doom ju am yërmande lool ju woyof ci ay waajuram waaye itam di ko wuutu ci liggéey bi yar ak a jubbanti njaboot gi. moom Serigne Modou mësta dañ ci taxawaay bu mat sëkk ci wetu waajuram ba ni Cheikh Serigne Sarr wuy ji boroomam mu làq ngërëmam. bi Cheikh Serigne Sarr di wuy ji boroomam fekk moom mi ngi am ñeent fukki at ak ñaar mu féete mux di wéyal liggéey bi nga xam ne moom la baayam nekke woon te mooy yar njaboot gi ak taalibe yi ci jaamu yàlla ak liggéey. mu nekkoon ku am taxawaay bu mat sëkk taxawaay bu rëy ci njaboot gi nga xam ne ñoom la fi Cheikh Serigne Sarr bàyyi woon. mu nekkoon itam ku amoon yitte lool ci dundal dëkk bii di mux ba tax na ci atum 2002 mercredi 6 février ci njiital Serigne Modou ànd ak njaboot gi yépp ci lañ teg xeeru njëkk ngir tabax jumaa ji muy jumaayu mux ci njiital Serigne Modou itam ànd ak njaboot gi taxaw nañ ci liggéeyaat kër Cheikh Serigne Sarr gi muy këram gi nekk mux ba mu gën a taaru. ba tey mu ànd ak njabootu Cheikh Serigne Sarr gi yépp gën a dundal dëkk bii di mux ba mu gën a ñoŋ ci ñi fi dëkkee li ñuy aajowoo lu mel ne courant ak yu ni mel ak ndox mu doy sëkk ñu liggéey ci ba dëkk bi yépp am ndox yëmul sax ci mux dong waaye ba ci dëkk yi ko wër yépp ñu mën cee tudd dëkk bu ñuy wax Fass nga xam ne suñuy mbokki Tijaan ñoo fa dëkkee. Serigne Modou nekkoon ku am yërmande ak taxawaay bu mat sëkk ci njabootuk Cheikh Serigne Sarr gi rawatina waa dëkk bii di mux ndax nee nañ keroog bi nga xamee ne forage bi ci dëkk bi dafa am yàqu-yàqu te njëg nga ko war a defar xaw a seer lool dafa jóge mux daal di jëm Dakar daal di waat ne du dellusiwaat mukk fii ci mux ak bakkanam lu dul ne ndox mi dafa xel bay walwali. bi yàlla dogalee mu jot ci pompe bi nga xam ne moo war a doxal forage bi yàlla dogal tawat wàcc ci moom tawat joo xam ne ca la jaare wuy ji boroomam nga xam ne woto bi yeboon pompe bi ngir
yóbbu ko mux moo yóbbu nuyoo sëñ Muudu fee ca Touba. ndox mi ñëw na sëriñ Muudu dem na mi ngi wuy ji boroomam ci atum 2007 ca Ndakaaru. yàlla na yàlla dool yërmande ak njéggal ci moom ci barkeb Cheikhul Khadim. ab xalifaam mooy sëriñ Bassirou Sarr yàlla na fa yàlla yàggal te may ko wér lool mu gudd fan. sëriñ Abdou Sarr moom sëriñ Abdou Sarr nekk doomi Cheikh Sëriñ Sarr ak soxna Coro Diop mu feeñ jamono ci atum 1941. moom Serigne Abdou Sarr nag ginnaaw bi nga xamee ne toll na ci war a dal jàng dañ koo jaarale fi nga xam ne fa la ñuy jaarale doomi soxna yi te mooy ñu jàngal ko yar ko. am njàngam moom Serigne Abdou Sarr mi ngi jànge alxuraan ci kër nijaayam foofu la jànge. ginnaaw ba dellusi na ci waajuram di ko liggéeyal ak itam nekkoon na ab safooram daan ko dawalal ba ni fa waajuram mu tedd wa Cheikh Serigne Sarr wàccub liggéey mu daal di topp ci magam Serigne Modou Sarr mu di ko liggéeyal def ko sëriñam. noonu itam la meloon ak njabootu Cheikh Serigne Sarr gi ak i rakkam mu nekk ci dëkk bii di mux topp ci ginnaaw magam Serigne Modou di ko jàppale bu baax a baax ci lépp loo xam ne dafay jëmale dëkk bi kanam. moom Serigne Abdou Sarr ay réalisation am nekkoon na ku fonkoon am mbay lool. daan na bay lu yaatoo yaatu ci ay xeetu meññet. daan na bay mbayum dër di ko def noor ak nawet. ay jikkoom moom nekkoon na ku laabiire la woon lool am yërmande ci ñëpp te daa dimbalee. moom Serigne Abdou Sarr yàlla na ko yàlla fayal ci barkeb Cheikhul Khadim. ab xalifaam mooy Baye Serigne Sarr yàlla na ko fi yàlla yàggal. Serigne Khalil Sarr di doomi Cheikh Serigne Sarr ak soxna Jaara Cissé mi ngi gane àdduna ci atum 1945 ca Tëneeful di dëkk boo xam ne waajuram Cheikh Serigne Sarr moom la njëkk a sanci. moom nag bisub tuddam dafa tombeeloon ak Serigne Bassirou ibnu Xaadimu Rasul jaaroon fa di dem këram gi nekk Gosaas ndax dafa nekkoon xaritu Cheikh Serigne Sarr lool. la ko tàmbalee ci biir kër Serigne bi Serigne Bassirou moo ko tuddee ko Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mi nga xam ne mooy wayjuru Cheikh Serigne Sarr. bi mu matee dal jàng ñu jaarale ko fi nga xam ne fa lañu jaarale doomi soxna yi. moom nag Serigne Bassirou ibnu Xaadimu Rasul la ko bàyyam jox mu yóbbu ko ca këram ga nekk Gosaas jox ko nijaayam ju ñuy wax Serigne Habibou Diop moo ko dalal. ginnaaw bi jaar na ci Serigne Mor Mbaye Cissé ak Serigne Moustapha Sy ak Serigne Mahamadou Dem jàngal na ko xam-xam ak Serigne Mahamadou Lamine Diop Dagana. ginnaaw bi mu jàngee xam-xam ba noppi nga xam ne lépp lu doomi soxna war a xam na ko. Serigne Bassirou daf koo jël teg ko ci wetam mu koy doxal ay soxlaam di ko tarbiyewu. Serigne Bassirou fonkoon ko lool mu amoon fa ak ràññeeku. foofa la amee ak kóllëre ak jaxasoo njabootu Serigne Bassirou gi ñëpp ak ñam fa fekkanteel ba ni fa Serigne Bassirou jugee ci atum 1966 mu nekk fa Serigne Moustapha Bassirou ab diir mu yewi ko mu dellu si ci waajuram. nekkin mu rafet bi mu nekk woon foofu moo waral Serigne Moustapha Bassirou Mbacké ganasi woon na ko mux muy le 24 décembre 1990 mu nekkoon lu am solo mu àndoon ci ak kilifa yu mel ni rakkam Serigne Mountakha Mbacké Serigne Abdou Hakim Mbacké Serigne Touba Sarr moom Serigne Modou Sarr ak Serigne Thierno Diouf Lambaye ak yeneen i kilifa ak mbooloo mu takku lool. Serigne Khalil defal ko ay teranga yu yéeme. ca jamono jooju Serigne Moustapha Bassirou jox na ko doomam ju jigéen mu denc ko. bi mu dellusee ci waajuram dafa féete woon ca toole moom Serigne Khalil Sarr di liggéeyal waajuram itam bàyyi woon ko xel lool daan waxtaan ak moom lu bëree bëri ndax bari na lu mu xam ci histoire yi ci moom la ko jëlee. samp na kër ci nekkug waajuram bi fi waajuram jugee mu topp ci ay magam. bokk na ci ay jikkoom nekkoon na ku bari jàmm daa rafetal ak ñëpp bëgg lu baax te man caax sonn lool bëgg ak mbokk te fonkoon ay mbokkam. di ab murit saadix ndax moom lu mu mës a am jox na ko addiya ki fi nekkal Serigne Touba. mi ngi nekk xalifa Cheikh Serigne Sarr le 22 octobre 2009 mi ngi wuy ji boroomam le 22 juin 2024. yàlla fayal ñu ko yokki leeram ci barkeb Cheikhul Khadim. ab xalifaam mooy Baye Serigne Sarr yàlla na ko fi yàlla yàggal.